waaw xam naa dañoo amoon question góor gi ñuy wax xalaaj waaw laa bëggoon a xam moom mooy kan ndax dégg naa dañ ko reyoon ndax dafa doon woote loolu ñuy woowee xulul mbokk mi ngi ko doon wax keroog sax ci ay baat yu mu doon wax maa fi taxte jubbati illallah ak yu demee noonu est-ce que loolu ñu ko tuumaal noonu la demee wala ña ko doon tuumaal dañoo déggul woon li mu bëgg a wax waaw ak est-ce que woote façon yu mel noonu bu dee day ëpp xelu nit ñi même bu dee tegu na ci yoon est-ce que dina jaadu ak kan mooy xalaaj daal laa bëggoon a xam ñaata at la dundoo nag ban siècle la woon nag yooyu daal ak ndax mutasawif la wala déet waa kay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw laaj bi de sëriñ Moustapha Sarr moo ko laaj xam naa laaju boroom xam-xam moom bu la laajee boo ko bëggee tontu sax boo moytuwul man nga jaxase waaye li ñuy indi ci laaj bi rek mooy xalaaj suufi la waaye xam nga dafa am lu ko yàlla nattoo woon mooy dafa tàbbi ci lu bari ci ay shataxaat dafa am lu ñuy wax ay shataxaat nga xam ne nitu yàlla yi dañ ca daan yegg dañ ko daan am shataxaat yooyu nag am na ay nitu yàlla yoo xam ne daru leen ndax seenu mat xam nga mbir mi ñetti catégorie la dafa am ñoo xam ne mooy comme sama classe gi ñoo xam ne dañoo yeggul sax fu ñuy amee fanaa u bay tàbb ci ay shataxaat yaa ngi dégg ak ñoo xam ne yegg nañ fu ñuy àggee ci fanaa u te bu ñu yeggee ci fu mel ci mustawayaat yu mel noonu dootuñu mën a duñ xam sax li ñuy wax ñoom dañ koy wax mais duñ xam lumu moo tax am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba dellu siwaat ba ànd ak seen sago dañuy tere seeni taalibe ne leen bu kenn bind li ma wax ndax dañuy xam ne liñ doon wax moom yoon du ko nangu waaye ñoom jamono bañ koy wax ay maaduruuna lañ du loo xam ne luñ tay la wax ko yëg-yëg la bu leen dikkal ci xaal boo xam ne du dañoo moom seen bopp banaan du ma wax ndax lii su ma ko waxee mais am na ca ñoo xam ne nag seenu mat moo yegg ci bu ñu yeggee ci xaal boobu itam danañ mën a maîtriser seen bopp ñooñu ñooy awliya yi gën a mat ñoom duñ tàbbi ci shataxaat yu mel noonu moo tax mosuloo dégg ñu ne la Abu Bakr ni Siddiq tàbbi na ci lu mel noonu mosuloo dégg ñu ne la Umar ibn al-Khattab tàbbi na ci lu mel noonu mosuloo dégg ñu ne la Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu anhu tàbbi na ci lu mel noonu ànd ak loolu yëpp nag am na ay wax yuñ daan wax ñoom wax yoo xam ne dafa laaj ñu tëwiilal leen ko comme lu mel ne lim doon wax ne maa fil jubbati illa allah maa fil jubbati illa allah xam nga loolu buñ ko doon firi rek ci biti nii mooy manto bii ma sol kenn nekk ci kudul yàlla mais fekk lim bëgg a wax rek sama xol kudul yàlla nekku ci loolu kese mooy wax ji weesuwul loolu parce que mantoom boobi la bëgg a wax ne yaramam la ëmb mais yaramam xolam la ëmb mais xolam booba kudul yàlla nekku ca loolu kese la bëgg a wax mais am ci shataxaat yi nag yoo xam ne waaw am ci wax yoo xam ne xeetu fanaa u yoo xam ne maanaam ñoom dañuy def fanaa u ci zaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alxadaratu nabawiya fanaa u li muy tekki mooy ak jeex boo ko doon misaal dafa mel ne tey jii boo doon seetaan football te yow am joueur boo xam ne moom nga bëgg mu dugal wala boog am équipe boo xam ne moom nga àndal léeg-léeg nga toog ci sa chaise di waa ji di duut gaañi yow itam ngay def nii di wengalu di mel na doo yëg ne yëngu bi ngay def doo ko yëg ba da ngay dem ba waa ji war a dóor bal bi ci camp yi yow nga dóor sa tànk yow da ngay dóor bal bi ba te doo yëg ne def nga ko
parce que li ngay seetaan noonu danga ko teewlu ba def ci fanaaw action yi ngay def defoo ko ngir sa bopp mais yaa ngi koy def ngir li nga teewlu noonu la fanaaw mel daf ci am ñoo xam ne dañuy teewlu yonent bi di ko teewlu ba seen ruux tàbbi ci alxadratu nabawiya nga xam ne li ñuy wax ñoom sentiratuñ seen bopp yonent bi la ñuy yëg ay mayam ba jekk-jekk wax ne xuttu baxran waqafal anbiyaau bi saaxilihi wax ne xuus naa géej goo xam ne yonent yi ci tefes ga lañ taxaw bañ yegsee fekk yonent bi la bëgg a wax waxul boppam waaye bu demee ba xaal boobu jeex nag moo xam ne wax na musiba nag parce que moom lii ci xaq yonent bi la ko wax waaye waxu ko ci xaqam léegi nag ñi nga xam ne mënuñu leen a dégg mënuñoo def lu dul diingat leen rek mënuñoo def lu dul weddi leen waaw mais awliya yi nga xam ne ñoo gën a mat ñoom duñ tàbbi ci lu mel noonu maanaam duñ lu ñu sori lu ñu dugg ci alxadratu nabawi alxadratul muhammadiya ñoom danañ yëg ne ñoom lañ yonent bi la lu ñu gën a teewlu seen boroom dañuy gën a yëg ne ñoom lañ seen boroom la moo tax duñu def chatxu mukk comme wax loo xam ne da nga naan lii ni mu ko waxee du leen dal loolu moom la yonent bi di nettali ci xadis loolu mooy waxdatu shuhud moom la yonent bi di nettali ci xadis waa jooji doon tukki war gëleemam dem ba ca digg désert ba gëleem gi rëcc nangi faaw te ndox mi muy naan ci gëleem gi la nekk mburaake mi mu defaroon pour di ci dund ci gëleem gi la nekk waa ji xam ne li des ci féeg fa mu jëm mënu koo dox li mu jot a dox itam bu bëggee wàññeeku ñibbi mënu ko mu dem ba ca taatu garab ga tëdd fa di xaar dee ñëw mu dee noppalu ba mu demee ba xaddi ne moom dund moom mënatu la nekk gëléem gi jekk-jekk ne jameet yegsi ñëwaat waa ji téye ci nos gi xool gëléem gi xam ne gëléema ma mu xool ndox mi gis ndox mi xool ñam wi gis ñam wi yonent bi mooy nettali de nee na waa ji bég ba jaawale wax ne allahumma anta rabbi allahumma anta abdi wa ana rabbuk mu bég ba ne yàlla yaay saab jaam maay sa borom yonent bi nee na waa ji noonu mbégte moo ko yóbbu foofu maanaam teewlu gi mu teewlu boroomam ak mbégte gi ko jàpp foofu nitu yàlla daf fay toll ba nga xam ne dana mbégte ma dana ko wax looloo xam ne musiba la comme ni nga xam ne kii yonent bi nettali nii musiba mi mu wax musiba mënu koo gën a rëy mooy mu wax ne yàlla yaay saab jaam maay sa boroom yonent bi di wax ne jaam bi bu tuubee dellu ci yàlla nee na yàlla da ciy bég ba comme waa ji nga xam ne dafa bég gannaaw ba mu jàppee gëléemam gi dafa bég ba jaawale boppam ak yàlla mbégte mu mel noonu mu ne yàlla noonu lay bége bu jaam bi tuubee mbégte moomu mbégtem waxdatu shuhud la waxdatu shuhud boobu nag awliyaa yu bari dañ cay tàbbi ku mel ne xallaaj mi yu mel noonu daf koy dal su ko defee bu boobaa lim wax nag boroom xam-xam yi dañ koy firilu moo tax ay boroomi xam-xam ak rey parce que loolu ñoom amaluñ ko tafsir mënuñu koo tafsir li muy wax mënuñu koo tafsir su ko defee dañ naan waa moom lim doon wax lu ko ci xiir mënul woon a bàyyi wax yooyu mais est-ce que bu koy wax moom mooy tànn ne duma ko wax xaal ba muy toll mënu koo bañ a wax beneen bi ci des nag mooy ci ban siècle la dundoon xam naa loolu moom dana laajaat gëstu tuuti ndax dama ciy bañ a juum moo tax ak itam ñu mu tombeeloon wa ma ila dalik waaye ala kulli xaalin daal chataxaat yi moom loolu moo ko waral loolu daal moom la ñuy wax ay chataxaat ñi nga xam ne dañ leen di dingat ay kufriyaat lañ koy tudde su ko defee loolu mooy fanaaw da ngay jeex ci menn mbir ba la ngay wax loolu dal na yonente yàlla Muusa waxdatu shuhud boobu fanaaw boobu dal na yonente yàlla Muusa keroog bi mu waxee boroomam ne ko dama laa bëgg a gis sunu boroom ne ko dooma gis mënumaa gis walakin inzur ilal jabal waaye xoolal montagne mi fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani bu montagne mi demee ba sax palaasam
da nga ma gis mais sunu borom bi mu commencé def tajalliyaat yi ci montagne mi yonent yàlla Moussa moom njëkk tajalliyaat yi di mat moom dafa xëm wa xarra Moussa sa'iqan dafa daanu xëm montagne bi moom dafa toj ndax àttanul tajalliyaat yi Moussa xëm yonent yàlla Moussa bi mu ximmalikoo nag daal dina yàlla tuub naa dellusi ci yow léegi wa ana awwalul mu'minin xoolal baatu wa ana awwalul mu'minin te pourtant yonent yàlla Moussa am na ay yonent yu ko jiitu woon njëkk muy judd am na ay yonent yu ñëwoon est-ce que Moussa mooy awwalul mu'minin moo njëkk a gëm ci jullit ñi mooy awwalul mu'minin moo njëkk a gëm yàlla est-ce que moo njëkk a gëm yàlla wa ana awwalul mu'minin mais loolu yàlla du ko jàppe parce que loolu wahdatu shuhud la maanaam booba xaal ba mu toll ci lisaanu xaal maanaam xaal bi mu toll la waxee rek ci xaal bi mu toll rek la waxee loolu moom noonu rek la mel loolu noonu rek la mel su ko defee loolu daal ak yu demee noonu ñooy wahdatu shuhud yooyu la ñuy wax fana awliyaa yi nga xam ne nag seen dayoo eggul ci benn kii bi bu leen dalee ñoom mën nañoo wax loo xam ne ñoom xam nga ñoom duñ bokk sax yonente yàlla Moussa fa mu waxee ndax yonente yàlla Moussa lam wax dees na ko mën a ta'wil mais ñoom dañuy wax loo xam ne doo ko mën a ta'wil rawatina bu ñu defee fanaa ci wàllu yàlla dañuy teewlu seen borom ba duñ yëgati ne ñoom existé nañ seen xalaat yépp ci seen borom lay nekk su ko defee yañu yëg ca teewlu googee loola la ñuy wax te loola buñ koy wax ndeke loolu ci yàlla rek lay yell mais ñoom amuñu yëg-yëg ba boo dañuy nekk masluubi lixtiyaar loolu la yu mel noonu nag koo xam ne dundoo ko xamoo ko buñ koy wax doo ko mën a gëm bi ci des it ku ci tàbbi itam da nga koy defub yéefér rek waaw daal dina yéefér la waaye noonu daal la demee waaw loolu daal mooy mbirum shatahaat yi waaw xëy na beneen yoon mën nañ cee ñëwaat indiwaat ci ay leeral yu bari bari ibnul farid yu bari yu mel noonu dal na ko moom itam